أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجالس التصوف كم من لين كوهين من يقباخو عندين دماس جدتي تيربين رحمن تنين مومودي قرة العين سوري شوحي بمباك جموني باسنك منجي عندنين كي بنتو تيري mbolem li nga xamanteni den ko téré té mi sabab régué ko nga mu nit ki wala mo genn aduna muy lu nit ki wala moy ci ndiku ci ak dundam rawatina ak julit kon tay nak ñu fasiyene and ak yeen ci buntu sangu janaba wala sangu jangayil sangu farata lan mo nan lañuy sango farata ak lan mo koy waral ak lan mo re ay atem ay ye ci aju kon buñ ci genné ci buntu bobu duggul ci buntu gis mbax ak ci koy gis lan la koy gisé ak lan mo neeru gis mbax ak lan mo neeru ki nga xamanteni setna te xamul ne setna am lu muy gis japp ne lolu ci mbax bi la te lolu fekk mbaxam setna wala nit ki dem ci moromu soxna laaj ko ni mi gisse mbax ki nga xamanteni jank la muy doora premier gis mbax dem ci nit nekol dama commencé gis mbax mom mu wax ko nangi def mu japp ne nako ke di def la wara def fek te bok na ñom bokulew nu nakoy gisse amana itam sax mom mu set te du xamne satna amana itam mu gis lu xawa ni rok mbax japp ne li mbax la fekk bobé tonk la yoyep dañu ko leral insha Allah kon bu ko defé ñu ñew ci deug deug ni ni sango janaba mune kon mune li waral ci ngaayul janaba nak ñent yef lay doon la ci jëk mune la ci jëk nak man ni lay doon mo xamanteni ni dafa genn te and ak banex bu maga mag bo xamanteni ni bamu baxo andal la kon li tax mu wax la lolou da la bëgg wax na la amna leneen lo xamanteni dina genn ci awraw nit ci te du waral ci ngaayul janaba yoyé yépp insha Allah dana ko leral mune mu kallaf mu goor te mu genn nak ci buntu awraw muskalak mu gor wala mu jigen ci ay nalaw wala ci ak yewu kuy nalaw nak ba yewu mune kuy nalaw ba yewu gis ay gis man niu ci ay seram te yegul ba muy genn yitam kon bu boba dana sangu mo xam ba mi nalaw dafa nalaw dal ba yewu gis ay seram toy te yegul té yegu ca banex waye dal yew na nelaw na dal ba yew gis ay firam toy té xamna na li mom man ni la mu génné ci yaramam kon bu boba koko dana sangu janaba dana sangu farata moneta no ta dana ba mu julli go xamanteni ni julli won nako mo xam bi nga yewo kat fajar wala suba da nga dem jël sax setala dem japp julli gannaaw gi kat nga gis ne julli nga ba pare waye amna sa yaram yi wala sa sir yi amna ay toy toy yi ci nekati won na ne li du am ndox kat waye li ca ay nalaw la dabe won kon bu boba koko dana sangu di janaba te dana bamu julli go xamanteni julli won nako dana bamu julli go xamanteni ni julli won nako mune bu yewo mune koy nelaw yitam koy nelaw ba yewu gis ay toy toy mo xam day sik sak mom la wala du mom itam ci jitté mu gis ay toy toy ci yaramam wala ay seram te woru ko man niyu la wala det kon bo boba da nga sang sik sak soso rek bu ci amé kon koko bo boba warna sangu ji janaba mune mukallaf mu goor ak mu jigen modi ñaarel bi buñu bolo moy manam dal buñu seyé wala buñu jaxal sowé kon sangu war na len ñom ñaar ñepp nak mune bu seen man niu genné ak bu gennul yépp rek
bu seen man ñuy génné ak bu génul budé kon bo boba sang war na len mune bu fekké né ñaari goné la mo xam ay xalé waye nak légui danaka atté bi légui mom man nañ ko jël ci ñëpp rek ndax légui danaka lélé sang gis ndaw lo xamanteni da ngay xam da ngay yaakaar né xamul lu bon fekk astaghfirullah xamul luy sey waye sax amana sax mom mo la gëna xam lolé kon bu boba atté bi dal dañuy wax né rek kon bu boba warna dem sangu ji waye bu doonu ton jamono ji nga xamanteni ni xalé xamna lolou kon bu boba dana la ñaari goné sop bu fekke ñe ñom ñaar ñoo xeq lo mbir momé han sop nañu ñom ñaar sop nañu ñu sangu waye budé mukallaf manam budé mak ak goné nak mukallaf mom sangu war nako manam budé xalé la ak mak kon bu boba mukallaf ma sangu war nako budé goor la wala budé jigen la waye da ala kuli hal li gëna wërté wor mom modi ñom ñaan ñëpp dal sangu ji dal mo gën nekk ci sikki sak mune du war motax mune kon bu fekke ne xalé bala mom ci nday mom duko war waye nak mu dem sangu ji dal moy li gëna matalé sikki sak mune man niu bo fekke mo xam bo fekke xale bu mom man ñuy gennu ci mom mais muskallaf mi mom man ñuy genn na ci mom kon dal sangu dal moy li nga xamanteni mo war wara li gëna mat dal te gëna wër waxon nan ko mom modi ñom ñaar ñepp dal ñu dem sangu ji ko defé denc ci lepp lo xamanteni sikki sak la mu ne ñettel ba mo di jigen gi gis mbaxam lu deret je tuti kat duté mu sangu li nga xamanteni ni mom modi janaba kon motax mu ne ñettel ba modi jigen jo xamanteni ni dal gis na mbaxam deret je don te lu tuti la rek ba nopi setat kon bo boba duté mu sangu ji mu sangu li nga xamanteni mom modi war nako dal mu sangu ji janaba ñentel ba nak kuy wasin bu fekke ne jigen la muy wasin donte dom ja dafa juddu te amul ay toy lolu mana nek la waye nak lu niw la dom ji juddu ba nopi te andut ak deret ma amul ay toy kon lolu te amul ay toy andulak dara ci li nga xamantene mom mo li deretam du te kon sangu bo boba war nako legui nak mu bëgg la ñëwal ci ana naka lañ koy défé sangayul janaba dal nan lañ ko wara défé legui lolu ci la lay andil bimu la ginnaw bimu la léralé li nga xamantene mom mo di waral sangayul janaba legui bu ko defé nak nga ñew waaw nga ne ko waaw comme bima xamalé lan li nga xamanté mom mo di waral ci ngaayul janaba té man té dal na ma waye nak dama munta sangu li nga xamanté mom mo di janaba kon bu ko defé mu ne la waaw legui déglu ni ngay def legui da ngay wut ndox mu sel mu laap mo xamé dal xet ga ak ciakko ga ak melokan wa dara amul li ci soppeku ba tax ñu naan ndox mi day dafa melni wala dafa mel nalé bu ko defé boko wuté nga dugg ak mom ci douche bi bala ngay dugg ci douche nak amna luñ la wax né la loolu nga wara ñaan ndax douche dafa wala toilette dafa bari ay danger yo xamanteni wala lu melni galankor dal yi ci nek ay sabab mu né la da ngay wax bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubus wal khaba'izi waaw da ngay jital sa tanku chamoy boy dugg ci toilette da ngay jital sa tanku chamoy ngane bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubus wal khaba'iz bu ko defé dadi duggal sa benen tanku ndeyor dadi dugg ci bir legui nak lim lay bëgg jangal muy cangayul janaba wala yow mu doon dox aaju ci biir toilette
légui bala mu ci ñew dina la wax itam bo démé ba wara génn ci toilette bobé lan nga wara wax da ngay wax ni bismillahillazi azhaba annil aza wa afani man boy génn da ngay jital sa tankup lidi nga xamanté mo de sa tankup ndey jor xam nga sa tankup ci am nga dugalon bi ngay dugg ci toilette bi wax ñaan gele mo waxon légui nak bi nga démé bo wara génn da ngay jital sa tankup ndey jor mom ngay ñëkk génn ci buntu lidi douche bi dal di wax né bismillah allahumma fek bobu sol nga yéré nga né bismillah alhamdulillah allazi أذهب عني الأذى وعافاني bu ko defé dal di génn wayé légui xam nga bim la jàngalé nak ni nga wara def bo duggé ak bo génné légui nak mu wara dugg ak yow ci li nga xamanténé mom mondi ci ngaayul janaba ni nga ko wara defé ba tax dal ñu na la yow mi kat sangu nga janaba wa légui mu né la kon da ngay wut ndox mu sel dal ndox mu sel mo xamanteni ni melowa dal ma am amul couleur wala dara duggu ca wala dara lu koy sensé dal amu ca mu sel mo xamanteni melowa ak ciafuga manam amul benen lumuy saf wala ñu nan ndox ni dafa saf sukar wala dafa saf forom ak xet ga manam xéñul dara itam ñul dara soppewu dara itam soppewu ci dara amul lenn lo xamne dal soppi nako wala mu changé ko nga tok fi barab nak bu suturlu manam fo xamne dal toilette la bu suturlu te lap manam bu barab bobé dal bu mu don barab bo xanté bu bari sobé la xeyna nak amna toilette yo xamanteni mom bu fekke amo fenen foko meuna defé ku fudul fofu dafa am sobe bu boba ngant la nga defé ko waye nak bu fekke ne toilette ba setna mo gën nga tok ci barab bu set bu lap bu suturlu djublu khibla bi nak du ci sart ndax amna ci toilette yo xamanteni nan ko tabaxé kat mëno djublu khibla kon bu ko defé nga wax ne bismillah ci sa xel nga wax bismillah ci sam xel parce que nit ki du def yaramu neen ba nopi dugg ci bir douche bi di wax ne bismillah lolu dang koy téré bo defé lolu ba paré nak nga ne bismillah ci sa xel raxas loxop sa loxop ndey jor sa loxop ndey jor bi nang koy raxas ba ci sa teggut yara manam sa loxo bi dal li gën nak modi nga deungal ci wo bi bala sa loxo xam nga bu fekke sa loxo dafa am sobe nga duggal sa loxo ci bir siwo bi sobe sa bu boba dana yak ndox ma waye da nga deungal siwo bi daldi raxas sa loxo ndey jor bi ba ci sa teggu jara ba mu set ñet yoon bo pare itam nga def ko sa loxo chamoy bobu mom itam nono sa chamob sa loxo chamoy bobu itam mom itam dang koy def no raxas ko ñet yoon ba mu set xam nga kon say loxo bu boba lap na mën nga duggal sa ñaari loxo ci li nga xamantene mom modi bir ci wobe bu ko defé nga raxas sobe ci takkon ci sa yaram manam bu fekk xam nga ci danaka bu fekke nit ci seyna ba pare wala mu jaxaso wala mu gentone sobe ci dal danaka digante ay pojam ba ci ay womam ba ci ab jumba xam ci fofu la sobe ci di tak xawa tafaro fofu lay bu ko defé nga raxas sobe sosu ba mu sel wetti nak boko raxas sobe ci tak ci sa yaram ak fumu takon rek bu la nexe man nga ko raxasale boko raxase ba pare nga raxas sa aw buntu awra bi mam bude gor la buntu awra bi lay raxas bude jigen itam nak nga dore ñew ci buntu awra bi xam nga cote yi tegg yi ci mu takon yep la la raxas lo won bu defé nak nga wara raxas ci nga xamanteni ni mom modi buntu awra bi mune ba mu set wetch nak ba mu set legui bu ko defé nga ñew nak da ta boy raxas ta buntu awra bi nak fofu nga wara yene li nga xamantene mom modi xam nga janaba
manam xam nga bu doon japp la bo deme bay japp bo ba def yépp galaxndiko ak saraxndiko ak yépp ba wara selmu bo de selmu fofu ci ngay waxe ci sam xalne fasna ma yene def li nga xamantene mom modi japp njapp waye nak li sangula mom fi nga wara yene bu nga defé yépp mu la wax fi nga wara tabale sa yene mom modi bi ngay raxas sa buntu awra bi nga xamantene fofu la ndox mi genné fofu nak fi nga wara waxe ci sam xalne fasna ma yene sangu farata ngir yalla lol mom modi yene ci fofu la fon premier li nga xamantene ni mom modi farata ji fofu la commencé nga ne fasna ma yene sangu farata ci sam xel ngir yalla bo defé lolou nak rahas buntu awra bi ba mu set wo defé nga japp benn benn nak buñu ko waxé modi nga rahas sa loxo benn yoon sa lo ñaari loxoy ngay bolé rahas ko benn yoon dadi bo paré nga galaxndiko dadi siru bo galaxndiko dadi siru dadi selm rahas sa loxo benn yoon mam cër bu ne dal fekke boy japp comme bo ron japp dal ni ngay rahas sa cër benn bu ci ne dang koy def benn yoon waye nak li nga xamanteni mom modi tank ye mom dang koy mujjé légui nak bu ko defé mu ñew ci japp benn benn pour mu gëna lèr ci ki nga xamanteni comprendre ko parce que bo né japp benn benn rek tënku ko amna ci ño xamanteni ni dana li leunt ndax tamunu ko wala xamunu ko légui li gën pour mu matalé modi lolu modi cër bu né nga raxas ko benn yoon moy mam xam nga bu doon japp la dana la raxas sa benn loxo ñet benn yoon raxasal sa loxo ñet yoon waye raxasal sel mu ñet yoon galaxndikul ñet yoon lepp lu ne def ko ñet yoon mais nak fi japp benn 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 cër bu né benn yoon nga koy def cër bu né benn yoon nga koy def mu ne waye nak bala nga raxas say tank mom bala nga ci exi ba diko raxas bay raxas say tank da ngay nek ba sangu ba nopi dora raxas say tank man sa tanki dal dang koy mujjé nak waye dina la léralal yoy yépp fi nga wara bayé li nga xamantene mom modi say tank danaka sangu janaba ak sangu juma amuna différence lulul ca tank yi rek la no amé ak wouté bi nga jappé benn benn nak ba paré nga déllu ci nga déllu toyal bi nga jappé benn benn bu paré nak da ngay toyal nga déllu toyal ci ñaari loxo tek ko ci sa dox tek ko ci nga toyal sa ñaari loxo tek ko ci sa dox manam sa bat bu dé sa ndoddo xana ñi xam ñi ci bari bari bo né len dox parce que bati wala fi wala français yi légui amna barti mo yo xamanteni boko utiliser ñu bari doon ko xam lay mu ne da ngay toyel fi nga jappé benn benn ba paré nak da ngay toyel sa ñaari loxo jël tek ko ci sa doxu bombu mu wut ci sa bombu sa kawaru bop mu wut ci li nga xamanteni mom modi sa bëgg mam xam nga tay ji bu doon japp la da ngay commencer ca jeba jëm ca ginnaw delo ci wat ko ci kanam waye nak budé li nga xamanté mom la lay wax ni da ngay toyel sa ñaari loxo bi nga jappé benn benn ba paré nga toyel sa loxo ñaari loxo tek ko ci sa dokku dal di bombu karaw gi mu jëm ci sa jeba ba lepp toy bu lepp toyé nak nga dal di rahas sa bop bo paré bo jégé ci lolu nak da ngay daal di raxas sa bopp ñett yoon manam daal fexe daal ba bop bi set wécc nak manam lu tax ñu wax la nga massa karaw gi nonu xeyna loolu guddal waye nga def nga defé kon mim la ko waxé rek bo paré nak raxas sa bopp bi ñett yoon wuté né wone na lepp nak daj manam bepp raxas daal bo ci def rek na lepp toy manam na lepp daj bo paré nga raxas nga raxas sa nopp ndey jor bir ak biti raxas sa bop chamoy momitam nono comme ni nga raxasse sa bop ndey jor bi bo pare itam nga raxas nak nga raxas
dok bo paré nga raxas sa bat bo raxasé sa bat bamu wër nga raxas sa bat bi bamu wër bo paré jogé waté ci lolu nga raxas sa wétu cham sa wétu ndey yor manam dalé ko ci sa choncho ba ci sa botu wom ba ci sa botu wom manam dal da ngay jël fi sa loxo bi den lemo fofu nga commencé di raxas du bomb ndox mi muy jëm ci say poktan ñun ci sa far ba ci sa omu tank bi fofu bu ko defé nonu ko koy defé bu cham moy bi tam nga defé ko comme mom itam nonu nga defon bu ñëk bi nga xamanté mom mo di sa wétam ngay jor bo ci joggé nga raxas li nga xamantene ni mom modi sebatu wom ba ci sa sebatu wom bamu aussi ci sa wakh xamna wakh moy man la nga commencé raxas sa xam nga bi nga raxas mune lolu nak bi nga ci joge ci ngay ñew nga raxas tank bi nga xamanteni ni mom modi sopp da ngay bayyi xam nga war xasu nga sa wetu ndeyjo xas sa wetu chamoy legi nak da ngay arrêté wat wetu chamoy bi nga ñewat ci sa wetu ndeyjo ñew commencé di raxas om bi ba mu ñew ba fi nga xamanteni mom modi wakh wi maam fi tank bi yenguto nga raxas ko ba mu fi ci dajor bi waye nak nga bayyi tank ya tank ba ak baram bi mo di nga ci ñewat waye dina li ngay ñëkke bo defé lolu ba paré ba raxas ko ba mu set bu ko defé nga ñëwaat ci li nga xamanteni ni mom modi nak sa benen tanku ci amoy wi raxas ko mom itam commencé ko ci omu tank bi ba mu ëkk ci dajor bi wala wakh wi nga bayyi tank ba ak baram yi di nga ci ñëw insha Allah bo defé nonu sa tank ba mu paré légui ñet yi ñu mo def muy raxas sa ginnaw bi bo paré da ngay raxas sa ginnaw ba mu daj mo xam nga raxasse ko sa loxo bu fekke jotul sa ginnaw nga wut dal ben lo xamanté am morso la nga toyal ko ba fexé ba bombé ko ginnaw gi ba yaram bi ginnaw gi toy bo ci joggé nak nga raxas li nga xamanté ni mom modi sa ben wala fi dalé ci say wendal ba ci sa bir waye do raxasse gum bir bi né ben lu ngay raxas bo raxasse sa ginnaw gi ba paré nga ñëwaat nak ci kanam bi raxas sa dënn bi li dalé ci say wéen ba ci sa biir bi nonu nga raxas fofu waye do raxas agul biir bi mais da ngay raxas dënn bi ba mu sét après nga raxas sa biir bi nak waye nga moyto laal sa awra ndax bo féké laal nga sa awra bu boba ñapp mi day toj mais sangaalé mom baxna waye nak boko joggé kon bu boba man nga dem jappat doora dem julli ji wala nga def li nga wala nga bëgg jang alquran kon bu ko defé nga raxas sa biir ba mu sét daadi ñew nak ci sa tank raxas sa tanku ndeyjor raxas sa tanku chamoy daadi lolu mom modi cangayul li nga xamantene mom modi cangayul farata wala cangayul janaba legi nak mu bëgg la wax cangayul aljuma ak cangayul farata lan modi seen différence amunu ben différence lulul cangayul aljuma bo doon japp da ngay jappale da ngay raxasale tank ya nga bayyi won diko mujjé mom bo doon japp tay ci dang ko cey bolé lo rek moy sene wouté waye nak cangayul farata mom man na woutu li nga xamanteni mom bo de cangayul aljuma cangayul janaba dal man na remplacer li nga xamanteni mom modi cangayul aljuma légui lolu mom bu fekké né dang ko ca yéné walé légi nak mo bëgg la ñëwal ci farata yi sangu lan modi farata yi farata bu ñu ko waxe moy lo xamanteni ni boko défé def nga liñ la wax def baxna liñ la def lo baxna waye nak boko bayé kon la nga doon def lan la doon def lo yak nga ko waye sunna moy lo xamanteni ni boko défé baxna waye boko deful itam batay itam kenn dula wax dara waye def ko nak mo gën légi nak mu ñëwal la ci li di farata bi kon wax nan la fara lan modi farata ak lan modi sunna légi kon jarul ñi ci jaarat muy gëna guddal légi farata ay sangu nak jurom la ci ñëkk modi wax ci sam xel ne fasnama yene sangu
fasna ma yene sangu farata ci sa xel lolu moy premier farata bi lolu modi premier farata bi ñaarel ba modi jokkale cieur yi nañu lako waxe mam dal nga matale cieur yi dal jokkalante cieur yi ba cieur yepp mat fam nañu lako waxe lolu mom modi ñaarelu li nga xamne modi farata yi sangu ñettel ba modi nga matale mbollem yaram wa akum ndokh bamu toy kon yaram bi dal lepp toy lolu ci farata yi la mom ñettela ci mom itam ñentel ba modi nga ragu ko ci sa loxo wala leneen loko meuna ragge dal ba nga xamanteni ni sobe sa dal dina deñ lolu itam mom modi ñettel lolu modi ñentel bi ci sa loxo dal wala loko meuna bombe rek doon ab boom la wala sagar juromel ba modi nga toyal kawaru nga toyal li nga xamanteni ni mom modi kawarga kawarga bamu ba ndox ma dugg ci deru bobba ban ndox mi dal dugg ci deru bobbe legui nak bu fekkone tay ji jigen la mu lett yo xamanteni lett yu deugar la lett yoyu bu fekke ndox mi day téré ag ci li nga xamanteni mom modi deru bobba ba nga xamanteni fala karaw ga sax kon bu boba dañ lay wax ne la nangu ko firi ba sangu ba pare waye bu fekke na téewul mu dugg ci kawru deru bobba kon bu boba lola du ci wañi dara lola kon bu boba du ci wañi dara man nga sangu rek ci genn waye na bu fekke ne da ca jokk leneen lo xamanteni lolé du karaw mes la wala lum doon wala fil la wala lum doon kon bu boba dañ lay sartal ne dang koy firi legui nak mu ñew ci sunna yi lan modi sunna sango mo sunna bu ñu ko waxe leralon nan ko moy li nga xamanteni dal bu fekke ni nit ki bayyi nako kat aha ci cangay la kon bu boba ken du nako sanguo waye defon ko nak mom modi gën moy li nga xamanteni mom mo gën sunna yitam jurom la ci ñeek modi rahasal loxo ni rahasay ñaari loxo ba ci sa teggu jara man lolu mom cangay yi commencé wul fofu lolu sunna la lu ñu sopp la ndax set dafa bax ci ndox mi ngay duggal say loxo kon lolu du ci lolu sunna la rek waye du farata ñaarel ba modi galaxndiku manam galaxndiku lolou li tax ñukoy def li ci upp nenañ moy ngay xol ba xam yowmi ka ndox mi safna xorom wala amna menen melokan wo xam dal comme niñu baxo gis ndox mu mel nonu wala ndox amul ben ciaf ko ba ken munu leneen ndox li la saf waye ndox mi yaangi ci sangu nga gis ne amna benen lu mi saf kon bu boba galaxndiku bobu lolou la ci jariñ ma pour nga mëna xamné kat li sax ndox mi sax na leneen kon nga laxndiko bi du farata sunna la momitam moy ñaarel bi ñettel ba mom modi saraxndiko na mom moy melni luy fo ndox mi nonu diko kiyat ah lolou ñettel bi mom modi saraxndiko ak firu bi nonu juromel ba itam modi masafa banbani nopp manam banbani nopp yi ngay massa nonu lolou itam sunna la ci waye du farata waye nak ndax dañuy bañ sax ngay bari ndox man ti jël ndox mi dugul ci sa biir nopp ba mi dugg ba ci biir amana am lu jall ci biir bo boba mo lay julal jafé jafé ñu ak deg wala yu mel non te lolou baxul ci ak deg lolou itam baxul lolou sunna la ci rek waye du farata kon legui dal farata yi sunna yi buñ ko bolé kon fukk lay ron farata yi jurom la walay sunna yi tam jurom la